na ko recette bi yaay ki ko yor kaay leen ñu dem abonné. rawatina kii nga xam ne mooy si yaakaar ak nagala xel muy Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima nga xam ne moo doon bàyyi te ku nekk xam na ne bàyyi li ko yàlla may ci ay ngëneel kenn xamul nu toll laa tuaddu wala tuhsa dem na ba di waxtaan ay siroom di laaj na ko siroom di koy laaj ne ko hal anta aarifun hal anta waasilun hal anta min al aqtaabi waaye lépp lu mu laaj rek mbootam tontuwaat ko na ko weesu na foofu kon kii mbootam weesu na foofu ba lépp loo xam ne rek ñëwam bi fii lu mën a apporter Dakar bëri na ndax soxla yi bëri na réew mi xaw naa doy waar xale yi bëgg nañ a liggéey ba loolu yëpp ay bunt la yoo xam ne incha allah sëriñ bi bés bu egsee ba dina leen teg président dina ko waxanteeg dina ko wax tawati ndaw yi dina ko wax soxla yi askan bi ndax moom xam ngeen ne soxla dara kon nag soxla askan bi soxlay taalibe yi mooy soxlaam ba ñu ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne dund na ko ci ay aajo rek yàlla xajal waaw taalibe yi li ma leen di dénk rek mooy dal ak tey ak yaru ndax loolu la ñu xalifa bi digal mooy ne lu mu bëgg ci taalibe yi mooy neen dal neen tey neen yaru teggin googu nga xam ne moom la ñuy wax ñu ko jéem a jëfee ndax teggin rek ci la nit ñi amee càppate bi si ñuy ñaan yàlla topp digal te dégg te bàyyi tere. gis ne c'est la première fois lu toll comme xalif ci tarixa Mawlana Cheikh Islam El Hadji Ibrahima c'est la première fois. waaw macha allah la première fois ñu teetoo ko teetu fu mel nii waaye xalifa yàgg na fee ñëw waaye incha allah bii tàmbali maa la rek yaakaar naa ne incha allah yeneen yoon dina ñëw te yeneen teetu gën a rëy bii dina am ndax yëf yi dafa xaw a jàmp waaye ñu ngi sant yàlla te rafetlu mobilisation taalibe yi di ñaan yàlla daal ñu toog rek yàlla fay leen seen xol fay leen seen jëf su képp koo xam ne ñoo ne fi ak aajo bu dul ma yàlla ko gis ko yàlla jox ko ci saara ci macha allah tabarakallah
ñu ngi nuyu te ziar rawatina ñu ngi dalal suñu télé bopp Shabiba TV di nuyu suñu xarit suñu soppe am na yàlla waral nañu léegi ëpp na presque 10 ans xam ko ci liggéeyal yàlla xam ko ci liggéeyal mag yi Sénégal xam ko ci liggéeyal dina ji ak tariqa bi yàlla bi ma ooyee ne ma dafa bëgg Shabiba ak mboolem délégation bi nga xam ne ñu ngi ci télé bi yëpp dañoo ñëw bu ubbee télé bi nii li nga xam ne moom mooy ñëw sëñ bi loolu fàttali na ma démb ndax diggante Cheikh Fata Sall ak Cheikh Ibrahim Niass diggante bu yàgg la boo xam ne taarix daf ko bind ndax Mawlana Cheikh Ibrahim bi mu tabax jumaam dafa jël bokkam moom di Cheikh Fata Sall na ko man kat damaa bëgg tabax sama jumaa ji waaye bala ma koo tabax damaa bëggoon ki nga xam ne moo koy tabax di entrepreneur bi ku ma bëgg mu tabax ko daal bëgguma ko dóor si jaan tabax ku ñu de salaatu fatiha laa bëgg mu tabax Cheikh Fata Sall na ko dinaa la booleeg looloo xam ne bët bu set bon dana wuddu si salaatu fatiha juróomi junne salaatu fatiha kooku muy Cheikh Abdourahmane Fall doon ndaw Cheikh Fata Sall di taalibeem dañoo jox ko Mawlana Cheikh Ibrahim moom moo tabax jumaa ji jumaa Madina boobu moo ko amee dafa mujj sax nekk si roni Baye jógewu fa ba Baye may ko doomam Baye may na ko ñaareeli taawam bu jigéen mu Sida Khadija may ko Cheikh Abdourahmane macha allah am nañ fi ay njaboot yu barke ñoo xam ay siti Baye lañ léegi ñooy taxawal jumaa ji ñooy taxawal bokk na si ñu taxawal dëkk bi kon ñoom ñaar ñooñu di ay mag yi réew mi seen ànd tey Cheikh Fata jëmmal na ko si lim def nii moo tax bi ma ooyee rek ma ne bu ñëwee nga ñëw fii nii dajeeg ki nga xam ne moom mooy sëñ bi incha allah xam naa da ngeen am ak Cheikh Mouhamadul Amin nga xam ne moom mooy borom gan gi moom moo invité sëriñ bi fii da ngeen am moom entretien incha allah waaye nag ñu ngi leen di dalal di leen wax ne kër Baye ak kër sëñ Abbas benn la waaye di wax sëñ bi ne ko ñu ngi ko ñaanal yàlla mu as ak jàmm moom nitu yàlla la moom nitu xam-xam la waaye élément ndaw yi la moo tax ndaw yi tey dañoo war a dégg seen mémoire ndax moom dana wax ne xale jeunesse bi li leen di avancé mooy mémoire ak référence bu amee mémoire bu yaatu mën a xayma mën a xam fi nga jëm mën a fàttaliku démb léegi nag nga am référence yi tey ak démb da nga mën a doxal àddina suñu référence kenn ëpp si Mawlana Cheikh Ibrahim ndax moom dafa wax ne moom référence am mooy yonent bi comme référence am mooy yonent bi yàlla may ñu ko comme référence dëgg-dëgg buñ defaree suñu mémoire ba nga xam ne du ku ñëw këf ñu maanaam ku ñëw këf ñu si lislaam du ku ñëw këf ñu si tariqa bi du ku ñëw këf ñu si fayda bi bàyyi moom si boppam sax dafa doon dégager responsabilité am sur bu la ommatee ba nga àgg fi nga jëm dafay dégager responsabilité am si digganteem ak si digganteeg yàlla kon amul kenn koo xam ne war naa ñëw yóbbu taalibe ba pare ne du dégager responsabilité am bàyyi taalibeem ak yàlla danaa wax ne fayda bi fayda Cheikh Ahmed Tidiane la tariqa bi tariqa yàlla la yonent bi sax moomu ko waaye dañ ko ci ebal bu def tariqa bi tamit Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne moom moo ko sos li mu mën rek mooy jox ñu charte yi ñu topp fayda bi noonu la te bàyyi ba biseen wax ak ñun bu ñuy wax ak ñun si kaseet yi boo déggee waxam du uteeg jaamu yàlla du uteeg sax humanité maanaam doomu aadama sax du uteeg moom parce que dana la jàngal jikko ju rafet dana la jàngal ni ngay jëflanteeg jullit dana la jàngal ni ngay jëflanteeg du jullit rawatina nag ki nga xam ne yéen a bokk tariqa bi rawatina ki nga xam ne yéen a bokk fayda bi kon nag loolu nañuy séntu sëñ bi tey mu ñëw orienté ñu si mémoire ak référence ndax moom loolu la bëgg ndaw ñi di si orienté ñu ngi ñaan yàlla mu ak seeg jàmm yàlla seddal ngan gi nga xam ne dana ñëw ba àgg te benn problème du ci am waaye lépp loo xam ne am nañ ko ci mébét ci yokkute ci ay maqaama yàlla may ñu ko ndax bàyyikat nee na aw jëdi ni xaqan li Jibril kasri inna ni wakiilu sëdi nee man yàlla daf maa amal rek pour may jàng damm-damm yi xam nga ne fi ne damm-damm yu bëri na ba fayda bi di ñëwaat li fi nekkoon ay damm-damm la bu fayda bi ñëwee tamit mi ngi faju waaye mi ngi gën a yokk ndax jaam bi fekk mi ngi xam yàlla sax problème am mi ngi doog a commencé ndax toujours mi ngi bëgg a yokkute te yàlla comme du jeex
moo tax séeróom wut a jeex kon dëmm yu bëri na soxla yi gën naa bëri yal nañu ko yàlla fajal si ñëw xalifa bii nii su ko defee nag ñuy ànd rek ci li nga xam ne moom la Baye bëggoon muy topp yonent bi ci yoon nga xam ne moom lañu yàlla digal gannaaw loolu ñu ngi leen di gërëmaat bu baax seen teewaay di leen dalal incha allah muqaddam yaa ngi fi ñëpp ay muqaddam Baye lañ di liggéey fii ci fayda bi ñoom ñoo am gan tey ndax ñoom ñooy teeru seen sëriñ ñoom ñëpp kenn ku nekk manifesté na bëgg-bëggam ak yaatu dënnam ñoom ak seen i njaboot pour teeru seen sëriñ waaye dara warul ko lu dul root li nga xam ne moom la ñu war a jëlee seen sëriñ te ñun ñëpp loolu moo ñu fi indi ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant di gërëm seen kilifa yu bu baax. gan gi biñ ko jàppee maanaam gan gi biñ ko jàppee daanaka dem ko mais est-ce que doon ngeen xaar mobilisation bu toll nii ci taalibe waaw moom sax sëñ bi buñ ko toppoon defe naa ne benn nit du ngeen ko gis waaye biñ ko jàppee mobilisation mën naa wax ne kenn defu ko rek maa ngi wax ak léegi sama xarit si Aziz Ndiaye ndax tey moom rek bu indi woon ñi am ñëpp si taalibe mën naa wax ne fii nii kenn du fi xaj keneen ku mën ni moom noonu donc da ngay xam ne kon mobiliser bi ñu war a def defuñ ko loolu tamit mën nañ koo amee ci mobilisation bi nga xam ne ñun dañ koo jëlee suñu mag yi parce que fii toujours dañuy xaar ndigal te xam nga Dakar ni mu mel tey boo fi mobiliser da nga am lu la neex da nga am kontante waaye mën ngaa lor ñu bëri beneen yoon nag xam naa ne bu ñu ko gënee programmé xam ne dañu ko mobiliser ba pare dañu xumb ba pare te duñu lor kenn loolu tamit dañ koy bàyyi xel ci mbir yi waaye daal lii duur luñ préparé yaakaar naa ndax booba léegi man ñu bëri laaj nañ ma tey fan nañuy dem dañu dem ci APHB dañu dem Kër Baye wala dañ moom xam nit ñi orienté wuñ leen carrément fu ñuy dajee moo tax li ñu mën rek mooy kenn ku nekk rek nga pointé fenn foo xam ne yow da nga fa teeroo sëñ yaakaar naa loolu danañ gën a yaatal bu ëllëgee ñu ne bu rombee nangam diw moo koy teeru ba ni muy accès te yaakaar naa boobaa Dakar yëpp dana fees loolu moom détail gi rek la moo tax waaye yaakaar naa ne fekk gannaaw suba nga xam ne sëriñ bi mu ngi fi danañ gis liggéey Baye ci Dakar te liggéey Baye ñi ko amee mooy ñi nga xam ne ñoo ay muqaddam doon liggéey sëñ bi tey mën naa wax ne dafa ñëw seet si liggéeyi muqaddam yooyu noonu moo tax ñoom tamit ñu ngi leen ñaanal tawfiq boobu yàlla may leen tawfiq ba sëriñ bi xolam sedd si ñoom ndax boobaa rek Baye la xolam di sedd moo tax responsabilité bu rëy la sëriñ bi tey jugee Medina gannaaw gàmm nga xam ne ku ne ñëw na fa na ko taalibe Baye la ku ne ñëw na fa na ko taalibe Baye la ren jii gis nañ autorité boo yoo xam ne jugee nañ fu nekk ci àddina xamuñu woon ne sax ay jullit lañ ñoo leen taalibe Baye lañ te ay muqaddam Baye ñoo leen dugal ci mbir yi loolu nag ñëw di ko seet si du mbiram caaxaan waaye dañuy xool ci yar ndax Baye téere bi mu njëkk a bind duxul adab la ko tuddee gis nga lam fa tënk ci yar ci taalibe dafa bëri loolu ñu ngi koy sént si taalibe ñu ngi sént si ñoom dégg ndigal waaye ñu ngi sént si ñoom bennoo jéem a nekk benn ndax mbir yi mënuñ koo doxal mukk lu dul ñu nekk benn takku ndax tey entreprise boo dem rek bàyyi nga bëgg dem Cheikh Abdou Fatah mi nga xam ne moom mooy si sëriñ mooy sa patron daf maa oo invité ma pour ma seet si place bi ma ñëwee dafa ne ma am na ku ñuy wax Mata Baye taalibe Baye la mi ngi fi si place te mosuma dem benn entreprise te du ma fekk foo xam ne Baye la représenté ci place boobu loolu dafay wane liggéey bu yaatu bi léegi nag des na kon ñu organiser ko amul fooy jëm damay bañ a tudd tur mais amul fooy dem foo xam ne bu dul kilifa ba bu am solo ma nga fa dégg nga di représenté Baye foofu moo tax loolu responsabilité pour yéen fu ngeen dem nag ngeen xam ne Baye ngeen fa teewal ngeen xam ne ay ambassadeur Baye ngeen dëgg la wax nañ ma si yéen ci liggéey ak talent ak bëgg seen liggéey waaye lu ngeen ko mën a def na ngeen ko yokku ndax buñ la joxee nee ne taalibe Baye nga rek di ko ju rafet baax bëgg ñëpp ak mën a liggéey loolu nañu séntu si yéen loolu tamit ñu ngi koy séntu si taalibe yi yal na ko sëñ bi gis si taalibe yi ñoom tamit yàlla yokku leen maddiyan wa maanawiyan ndax loolu tamit dafay laaj mbëggeel bu amee dëgg la mbëggeel sax bu amee da ngay nekk ci xéewal mbëggeel bu amee Baye moom boo ko bëggee topp ko rek Baye moom fa la garantil xéewal boo ko bëggee topp ko xidma ko même boo amee benn dërëm xidma ko ci xidma boobu ànd ak mbëggeel ànd ak sidq ak ixlaas laa yajidu maa indana illa bi sidq wal ixlaas wala illa bi sidq wal mahabbati loolu bu ànd ak dërëm boobu ngay financé rek ay milliards lay jur ndax Baye garanti na ko ñaan na ko yàlla te yàlla nee na yàlla may na ko li ma taawatu ala ni niltu kulla matalibi wa inni fustu maa qad uftu xaa'iban min rabbi wala kullu ma uftu shakartu aw bi Baye moom pare na ci kon fi ñun la des jéem a dëggu te jéem a sellal ba pare jéem a am mahabba li ñu am bu dee dërëm ñu testé Baye yaa nga am 100 francs nga ne moom waroo yóbbu géej waay testel Baye nga jox ko Baye su ko defee nag nga seet Baye nan lay jëflante ak yow ndax sama maam Serigne Baye daan na wax ne taalibe Baye du gaaw a xam maqaamaam parce que du testé sëriñam
ndax du dugg ci lu mu mën du dugg ci lu mu mën nag lay dugg te nit ki bu duggee ci li mu mën daf koy réussir mais li baax mooy nga dugg ci loo mënul boo amee mahabba muy mbëggeel bu wér am sët muy nga dëggu ci mbëggeel googu ba pare xidma ci li nga am testel si sëriñ dugal ci loo mënul boo demee ba sa doolu jeex nga ne ko bàyyikat fii laa mën a am nga seet kan mooy bàyyi ndax moom ñaan na nit ñaan nangu na nee na mos ta dem ci yàlla jëpp ak yaakaar bu tas kon nag yow boo amul li nga am rek kon xam nga boo si sëriñ kon maa bëgg taalibe ñu testé bàyyi man gëm naa ne am na ñu am mahabba ñu fi nekk gëm naa ne am ñu dëggu ñu fi nekk gëm naa ne am na ñoo xam ne bàyyi rek nañu nokkee kon nag dañuy testé loolu si li ñu am dafa di ko testé si seen himma ndax Cheikh Ahmad Tidiane nee na himmaay doomu aadama moom dafa not àddina te himmaay tariqa Tidiane bi ak himmaay fayda bi paase na foofu himmaay xam yàlla rek loolu it a gën a koo rëy boo demee ba àgg foofu xale bi ñu dalal daara mu mokkal da ngay gis ne mémoire am dana ubbee ko ba dara du ko tëg pour mu xam ko xam yàlla nag moo nekk ci kaw loolu yëpp kon yow itte bi nga def ba xam yàlla amul benn itte boo xam ne war na laata pour nga da ngay xeeb sax àddina te àddina dafa nekk loo xam ne yow boobaa du nekk ci yow loo soxla moo tax da ngay gis da ngay daw àddina di la topp nit ñi di la topp ndax àddina buñ accès si yow fekk fa yàlla foofu nga mën leen a yóbbu ci yàlla te bàyyi noonu la defoo boo ko xoolee da nga naan buur baa ngi nii nit àddina kaa ngi nii waaye boo demee rek fekk fa yàlla loolu moo dugal surafaaw yi dañ daa ñëw di jël si addiya bàyyi di leen teg ci kaw lalam bi ñu jël yéreem yi gën a rafet di ko sol di dem si jumaa ji ndax bu ñëwee yére naar nañu sol bu ñëwee jël daraam yeeg borodeem yi sol ko bu ñu ñëwee ba ci bàyyi jox leen li am yëpp dañoo ñëwaat ne soxlawuñ lii yow li nekk si yow di yàlla nañ soxla surafaaw yëpp loolu moo leen indi de addiya moo leen indi woon bu ñu ñëwee si moom fekk fa yàlla sukk nekk ay taalibe loolu nag ñun ñoo si gën a yee ndax au moins ñun xam nañ doomu maam as jànq boobu noonu mooy kan te loolu booba surafaaw bi ñu ñëw détails yooyu yëpp xamuñ ko woon ci bàyyi te ñu yàlla dimbale nañu ñu xam détails yu bëri ci bàyyi kon ñu am ci moom moo ëpp man def naa ba Nigeria da ngay fekk xale yu ndaw te ñu jógee Madina ñëw fekk leen buñ bëggee nga tukki dañ mën nañ laa luyeel avion sax te dañu oo kenn rek mu defal leen boo leen waxee ñu ne la yow sa barke yow amoo dara sax waaye dinaa la sa barke la ba nga ñëwee sa kër lañ nekk di la surgaal di la defal lu nekk bu ñu demee gis loo xam ne yow ba nga leen gënee yow mosoo ko am wala xalaatoo ko sax loolu kon ñun dañoo dese si bàyyi wax naa ne bés bu ma jógee Égypte njëkk dem Nigéria sama mahabba ci bàyyi dafa gën a yokk kon di toogaaleeg ñi bëgg bàyyi ak dëgëral suñu mbëggeel ak suñu sët loolu am na solo trop pour ñu mën a liggéeyal bàyyi li ñu ko mën a liggéeyal fi mu nekk nii war nañoo xool nawleem yëpp ñu am firange ne li lépp lu nawleem am danañ ko defal lu ko raw am na loo xam ne kenn du ko wax ci média waaye kenn ku nekk war na koo yëg ci xolam am firange googu noonu li la bàyyi jox te dara gënu fee rëy xam yàlla nga fay ko ci sa itte loolu daal nañuy ñaan bu sëñ bi ñëwee daal yaa nañu tëbb ci lu yokk suñ loolu si ba nga xam ne moom lañu soxla Cheikh Bara jërëjëf ñu lay jaajëfee bu baax a baax jërëjëf mbokk yi bu ko defee nag ñu daal di wax ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Aziz Ndiaye nekk muxaddamu Mawlana Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass waaye beneen yoon nekk yarekat dëkk ca Géejawaay nekk koo xamante ne tey bésu tey jii dëgg yàlla am na ci part de responsable bu sëkk ndax njaboot la ci biir faydu Mawlana Cheikh Ibrahima bëri nañu mu defar moom Cheikh Aziz Ndiaye defar na góor defar na jigéen bu ko defee rek mu nekk nii ci suñu wet bu ko defee ñu daal di koy dégg suñu micro mu daal di wax ci bés bu màgg bi nga xamante ne suñu xalif bi la ñuy teeru di Cheikh Mahi Ibrahima asalaamaaleykum wa rahmatullah sëriñ bi ñu lay ziar ñu lay ndokkeel bu wér di la jox sa wàccuwaay beneen yoon bu baax a baax di wax ne bés bi tey bés bu jullit yëpp waaye bés bi dafa am njaboot bi ñoo xamante ni am nañ ci part de responsable muy non seulement que taalibe Baay waaye muy mu xattamu Mawlana Cheikh Ibrahima yi xataa ñun ñëpp ay taalibe Baay la waaye mënuñu ñàkk bañ ak wax ak yow ndax gis nañ ne yarekat nga Géejawaay am na lu bëri lu fa liggéey nga nekk référence ci fayda bi kon tey fierté la ñu dégg la suñu micro laaj la tey am ban mbégte nga am ci bés bu màgg bi nga xamante ni dañu ñëw fas yéene teeru suñu gan bu màgg gi nga xamante ne mooy Cheikh Mahi Ibrahima ñu ngi sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono ci nga xamante ne taalibe Baay yaa ngi bëgg a eew ci média
ndax média l'humanité lay jàngale te yaakaar naa Cheikh Ibrahima Niass kenn gënu kaa mën a jàngale kan mooy doomi aadama bi ak lu war doomi aadama bi ci dundam su fekkee ne ñun dañoo nelawoon ci média tey taalibe Baay commencé yeewu ci média wala islam commencé yeewu ci média wala tariqa tijaani commencé yeewu ci média loolu man loolu laa njëkk a kontaan ndax bëri na kuy xoo média te amut lu mu joxe waaye ku day ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak faydoom bii ku ko jubal média rek da nga jàngale lan mooy l'humanité da nga jàngale lan mooy islam surtout da nga jàngale lan mooy islamu suufi bi nga xamante ne moom la adduna bi soxla adduna bi yëpp xam nañ ne adduna bi André Malraux li mu waxoon ne sera siècle religieux 21e siècle religieux boobu du dara du islam nag yaakaar gi ñu am mu neex nit ñi mu naqari nit ñi islamu suufi moo desaat ci islam bi ndax gis nañ ne islam bi ñëpp xamoon ci àdduna bi ñu ngi koy rëbbu fépp ci àdduna bi ba mu des islamu suufi nag mooy islamu dégg nga maam Serigne Touba mooy islamu maam El Hadj Malick mooy islamu maam Abdoulaye Niass mooy islamu Bou Kounta mooy islamu Cheikh Abdou Qadir Jaylani islam boobu mooy islamu birit mooy islam bi nga xamante ne moom la yonent Yàlla Muhammad doon dund islam boobu nag ñi ko porté tey xool leen ci àdduna bi ñoom rek ko mën a nekk ak tubaab bi ñoom ñëpp mën a nekk ak àdduna ak milieu bu nekk yokku diine te jàmm rek di am kon xam ngeen ne ndigal gaa ngi noonu kon islamu suufi war nañ ko wone islamu suufi war nañ ko jàngale islamu suufi li ci jiitu mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad teg ko fu ko kenn tegul ñaareel bi islamu suufi mooy kennal yàlla dëggal ne yàlla mooy la wóolu mooy laaxiru mooy zahir mooy baatin islamu suufi mooy islamu bi jàngale adduna bi cohabitation bi nit ñi soxla tey damay wax benn wax bëgguma guddal tubaab yi tey fexe nañu ba jàngal ñu naka la nit ñi di dundee ci jaww ji tubaab yi fexe nañ ba jàngal ñu naka la nit di dundee ci biir géej fexe nañ ba jàngal ñu naka la nit ñi di dundee ak bàyyi may fexe na ba nit ñi jàngal ñu ñoom naka la nit di dundee mais ba tey tubaab yi mënaguñoo jàngal naka la nit di dund ak moromi doomi aadama loolu nag kenn mënu ko dul Muhammad Rasulullah ci gàttal kooku bàyyee ci raw te incha allah ñu ngi leen di jox rendez-vous pour continuer incha allah. jërëjëf Cheikh jërëjëf macha allah. yoo xam ne buñ xoolante jaamu yàlla ci ñun buñ xoolante mbëggeel bi dugg ci ñun loolu doon ci ñun doolante maanaam si ndaw may wax ne taalibe Baay yi ñoom ñëpp tey dañu war a mu xadam yi taalibe yi ñëpp dañu si asalaamaaleykum wa mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak seen site internet bii di Ndaw TV bu ko defee tey jii nag ñu ngi fii ci école Seyda Mariama Niass ci catu suñu sëriñ suñu xalifa mooy Mawlaaya Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass mu xadimi Baay yëpp ñoo taxaw teew di ko tertu ànd ak taalibe yi kon ngay ànd si ak Ndaw TV taalibe yaa ngi nii Baay rek lañ bëgg waaye
ay ñoo xam ne ni xaaruñ kenn ci xalifa kan lañuy teg ñu ne ko recette bi yaay ki ko yore kaay leen ñu dem abonné